waa Serigne Sam Mbaye lan moo ma mën a génnee ci sama bàkkaar yu bari yi. waxtu woo xamee ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmaani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al ali azim. lii kay yomb na Serigne Sam. bismillahi rahmaani rahim fukki yoon laa hawla wala quwwata illa billahi al ali azim. lii moom yomb na. léegi su ma ko defee nag. da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar. allahu akbar macha allah Serigne Sam. lii kay yomb na lool. bu ko defee du yem ci loolu. di du ci yem. loolu neex na di. loolu la ci suñ borom di defalaat. wa anta yadfaw idan rabbul ala isnayni ma satina baban min balaa suñ borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar. laa ilaha illa allah. waa li moom neex na di. ndax amaat na beneen bu yomb. allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultanika bu ko jaam waxee. li ko yomb na xaaral ma wax ko. allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultanika. nga ni bu ko jaam waxee. bu ko jaam waxee malaayika yi daañu ko bind ren ba déwén tuyaaba ji xeeti tuyaaba yi te du jeex. Serigne Sam lii moom bari na di macha allah te ñaan gi ni mu gàttee ndeke noonu la baree ay tiyaaba laa ilaha illallah. kon nañ koy faral di def ndax dafa amaat leneen Serigne Sam. bul fàtte abonné. ndax dafa amaat leneen Serigne Sam. jazallahu sayyidina wa nabiyana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana xayran bi ma huwa ahluhu bu ko jaam bi waxee. lii tamit yomb na Serigne Sam xaaral ma wax ko. jazallahu sayyidina wa nabiyina muhammadan sallallahu alayhi wa sallama anna xayran bi ma huwa ahluhu. lii kay yomb na. nga ni bu ko jaam waxee. bu ko jaam bi waxee suñu borom def naan malaayika yi mënu leen a bind tuyaaba ji xamu leen ko waaye bind leen ko ni mu ko waxee rek ci ay téeréem ay kayitam. Serigne Sam Mbaye macha allah ñett yi moom yomb na lool lu nit sàggan war koo man kon nañ ci góorgóorlu te jéem koo man jaa ngeen jëf. bul fàtte abonné.